ku nekk si ñun mas nga toog découragé ñàkk espoir nga bëgg a dellu gannaaw ñun ñëpp la dal moo xam da ngay jàng wala da ngay liggéey mas nga toog bis sa xel dem fu sori nga bëgg a bàyyi mas na la dal noonu mas na la dal mais tey déglu ma bu baax ñu àndandoo def benn jàngat ci xorondom kenn ku nekk ci ñun war nga jàng ci xorondom war na xam lan mooy philosophe xorondom xam naa su ma nee ñu jàng ci xorondom dina la jaaxal torop mais déglul bu baax xorondom nekk na loo xamante ni du bàyyi mukk te du massa découragé suñu àndee di dem sax nga baare leen ñu xool beneen yoon wala ñu jaar sa kaw wala ñu jaar sa suuf wala ñu jaar beneen yoon wala sax ñu wër la jàll waaye duñu dëpp mukk suñu xoolee seen kër yi ñuy dëkk saa bu yàqoo ñu tabaxaat ko li si gën a garaaw mooy foo ko fekk day dox ci ay yitteem li mu bëgg ci jamonoy tàngoor su ñëwee dañuy wut ñam bu bari bu doy pour waajal jamonoy sedd bi toujours dañuy sóoraale te ñoom dañuy jël ay risques est-ce que xam nga ne xorondom mën naa yenu lu ko gën a diis 20 fois soo ko comparé ak nit ginnaaw loolu nag kon amal confiance ci sa bopp gëmal say compétence waaye ñoom xorondom yi dañuy jàppalante seen biir duñ bàyyi mukk seen moroom loolu moo leen di may lu nu bëgg kon am na lu bari lu mën a jàng ci ñoom. waaw tey kon lii laa leen indiloon yow mi nga xam ne yaa doon seetaan vidéo bi bu fekkee abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi mu indi la ñett nga bës bi ci kaw pour ngay mën a jot suñu vidéo yépp